mbokk yi dal leen ak jàmm ci Feus Net muy xibaar yi bàyyeekoo ci internet bi ñu leen di koy àggee kër gi nga xam ne dañ doon wax ne Sidi Lamine Niass moo ko moom nekk foofu ci diwaanu Kaolack ñu tuumaal ne Ahmed Khalifa Niass moo ko doon yàq moom mi la sax weddina lu ni mel. Dakarbuzz.com ñu dem yërndu ko benn Sénégalais bi nekk foofu ca Italie moo jam paaka soxnaam foofule ca Italie ca diwaanu Kolda ñu dellu si ci Senego.com ne rek waa douane teg nañu loxo lu toll si ñett téeméer fanweer ak juróom-ñaari kilo yamba ci boobile diwaan. danañ wax tamit ci wàllub tàggat yaram mu soxal wàllub làmb nees gis ñu dikk ci yaatal gi. ok asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci Feus Net comme ni ñu leen ko waxee xibaar yi nga xam ne dañ koy taataane ci yenn site internet yi dañuy tàmbali ak ci Senego.com wax ci kërub Sidi Lamine Niass bi nekk foofu ca diwaanu Kaolack ñu tuumaal ne moom mile Ahmed Khalifa Niass moo duggan ca kër ga doon ko yàq moom mile sax weddi na ko ba mu set wecc ndaxte daal dafa jàpp ne dafa doon teggiwaat yenn tiwil yooyu nekk ci biir kër ga ndax rek ci wàllub kaaraange nit ñi mën fa nekk ci jàmm ak salaam. tey sax moom Ahmed Khalifa Niass yokk na ne kër gi moom moo ko moom gannaaw bu ñu sukkandikoo ci titre foncier 656 bu Sine Saloum ak itamit tribunal bu Kaolack moo ko jébbaloon lu ni mel gannaaw bi nga xam ne dañu jàpp ne moom mi la Sidi Lamine Niass dem si yàlla si daf ko jébbaloon lépp waaye doomu Sidi Lamine Niass moom mi nga xam ne jibal na ci ay xibaar ne mbir mi ngi nekk ci loxoy yoon den ci dikkaat ci nu mu gën a leeree. ngi dem xool yi Dakarbuzz.com ca Italie la ñuy demaat ak ñoom yi nga xamante ni dañ koy faral di nemmeeku ci doomu sénégalais yi fa nekk ndaxte kii benn doomu sénégalais la am juróom fukki at ak juróom-ñeent nekk chômeur ci boobule dëkk dafa jam soxnaam nekk benn roumaine am fanweeri at ak juróom-ñeent ci loos la ko daal di jam waaye takk der yi ba ñu ñëwee teg nañu loxo sénégalais boobule yóbbu soxna si hôpital ñu daal di koy opéré. kon gannaaw faatuwul rek comme lu ni mel jàmm la ñu demaat xool Dakaractu.com ca Fass Mbao benn xale buy wuyoo ci turu Rougui Diallo am fukki at ak ñett moo daal ne mër ne menteng kenn gisatu ko moom sax da doon liggéey ci benn kër gannaaw bi mu yeewoo suba teel ci dimanche ki ngi di dem ca kër ga muy liggéeyee kenn gisatu ko ndaxte soxna si nga xamante ni moo koy liggéeyloo gannaaw bi ñu ko jébbale bi ne xibaar moom daal la mu gis rek mooy bale bi ci bunt kër gi la gis waaye gone gi dafa ne menteng kenn gisatu ko moo tax tiis ak njàkkare ma nga amee foofu ca Fass Mbao nekk ay mbokkam ak ko doon liggéeyloo ñu daal di dem waat ci Senego.com ca diwaanu Kolda beneen njombe muy douanier yi dañu teg loxo lu toll si ñett téeméer fanweer ak juróom-ñaari kilo yamba dañ jàpp ne ñu ni mel ay sénégalais lañ waaye kañu teg loxo muy benn doomu étranger maanaam koo xam ni nekkul sénégalais kon enquête bi fi mu nekk nii ñu ngi koy wéyal ngir am lu ci gën a leer. ñu demaat yërndu suñu naataango yi nekk ci leeral.net ca diwaanu Kébémer moom daa mel ni ki Ginne Maymuna moo dellu si waat ndax dañuy nemmeeku at bu yàlla saak bu examen yi di dëgmal Ginne Maymuna day daal di feeñaat ci yenn daara yi kon foofu ca diwaanu Kébémer lu toll si 80 juróom-ñett fukk ci ay élèves ña ngay daanu ay yësi ndax dañu jàpp ne daal Ginne Maymuna moo leen dugg moonte sax ñu ngi def ay xar baax maanaam ay sacrifice ay ñaan ngir lu ni mel daal di dakk tey daal lu ni mel ërëm na lool ñi nga xam ñoom ñooy askanu waa Kébémer ba dañuy toll si ñaar ba ñetti fan yoo xamante ni élèves yi kenn du jàngi ci jamono ji ñu toll. ñu demaat ci Senego.com wax ci El Hadj Ousseynou Diouf nekkoon joueur ci équipe nationale bu Sénégal moom daal dafa ne ci ay xibaar kii di Aliou Cissé bu ñu ko tabbee mu nekk sélectionneur équipe nationale bu Sénégal lu ci ëpp ci loxoom la jaar moom El Hadj Ousseynou Diouf mi ngi wax yile xibaar ci émission dañ kumpa bi doon am foofu ca RTS moom mi ne sax mi ngi jàpp ne fi mu nekk nii dafa am ñagas-ñagas ak Aliou Cissé moom El Hadj Ousseynou Diouf dafa ne Aliou Cissé daf leen a wor ndaxte dañu jàppoon ne daal dañu waxante woon ñoom seen biir ngir muy waxtaan ak ñi nga xam ni ñoo nekkoon génération 2002 moom El Hadj Diouf nee na daal Aliou Cissé yenn saa yi day jël ay décision yoo xamante ni du jaar ci yoon mu soxal équipe nationale bu Sénégal wàllu tàggat yaram la ñuy jeexalee mu soxal wàllu làmb kii di Sokh amaan na ndam ci biir Grand Yoff mbooloo gannaaw bi mu daanee mobile 2 ci tournoi Fallou Ndiaye production at bi ñu génn
amaan na ndam démb ci dimanche bi ci kaw Nandi Fall muy jël boo xam ne bu amul benn werante sans difficulté la daane moom bi la Nandi Fall nekk capitaine u Grand Yoff mbooloo kii di Sam Production moo tëggoon bile combat lépp rek ci Feus Net fii ci senego.com ñu leen doon taataanal yenn xibaar yi bàyyi ko ci yenn site internet yi jaa ngeen jëf ba beneen yoon incha allah rabbi di ñaanal jàmm suñu mbokk chrétien yi si feetu Pâques bi ñu nekk.